بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبكو داري أصحاب الكهف نيغي زيارة مباح سين بوك سين خالد محمد البصيري نيوات نانيو سي سوني تفسير بني ديف دي لن كو ديكتل نيغي يامون سي سور الكهف في يال دي واخ لوليت منهم يعني لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. كنو كنتم يالني وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة بأي بجيخ. وكذلك بعثنا يعني وكذلك نكنون بعثناهم دكلنا نيولين ما نعم يالا دكلنا نيولين دي موخ داي تكترين نيوم سين نلو يندون نلو خوتنا يقنا ما بنيو دم با نيومك ñu dé ben lañ nelaw ñet téméri at koku nit sax déna genn adina té saxagul ca bammel ba lu toll non ñet téméri at ak lu top ngay nelaw soppé ko lekko nano sa dara soppé ko lolu yéména motax kon yewu gani yewu ak dekk la motax yalla ni wakazalika ba'athnahum noné nak la len dekk ba len yalla dekk le nak manam yelen liyatasa'alu bainahum lam gi nek ci liyatasa'alu lam gi lañ wax lamul aqiba nekul lamu ta'lim manam lamu ta'lil nga xam bokay firi liyatasa'alu moy ngir ñu laaj lajante dedet feewul lool da fa am lam yu melni rek da fay ñew ci alquran lu bari li yatasaalu bainahum do ko fere ngir ñu lajante ñom seen biir dedet lam gi lamul aqiba manam balen yalla dekkle lañ mujjé moy lan yata li yatasaalu kon lam bo moy lamuk mujj lañ mujjé def mi ngi mel comme li yalla wax ci alquran موي بي الله وخيني فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا خمغا فالتقطه آل فرعون ليكون لهم خمغا لول لام غو مونتا نيك لام التعليل مانام اسكو وا فرعون بني فوري موسى دنجكو فور غير موسى نيك سون سين نون دي لام بي لام العاقبه مانام العاقبه ل la ca mujji moy lan la ca mujji moy Musa dafa mujji nek sen non suy tamit wa kadhalika ba'athnahum bilen yalla dekkale la ca mujji moy dañu dekti manam dañu yew di lajante yatasaalu bainahum ni lajante ñu sen biir li yatasaalu bainahum yatasaalu ñu lajante bainahum ñom sen biir ñom legi nak قال قائل منهم قال مني قائل منهم كن سي نيوم مانام اجي واخ سي نيوم مو واخ ني واو يين كم لبستم يين نياتا دير نين فيت لان نين فيت نين في صح كان نياتا دير نين نلو ndax ben waxtu ngeen dalaw wala genn walu waxtu wala bis wala genn walu bis ñaata ñi am ñu ni ci biir ci ñoom qalu ñeneen ñi daal labisna yawman aw ba'd yaw ñun dal xam nañ dal ben bis bisu lemb lañu nelaw wala genn walu bis ndaxte
biñuy nelaw ñi ngi nelawoon ñi ngi commencé bi jënt bi fenké légui bañuy yew moy ba jënt bi di sox kon ci suba lañ commencé yew ngoon ñi ni kon bisub lëmm lañu nelaw wala genn walu bis kon ñoom amu ci kenn ku ci sik sakani liñ fi nelaw mat na ñaari bis ñoom kon ñoom deppoon nañ ci ñoom seen nelaw mom matul ñaari bis bu bare ba bari benn bis kon ñoom ñepp loolu lañ deppoo lañuy wérante kay moy iska mat na bis wala matul bis qalu labisna yawman aw ba'd yawm wante amna ci ñoo xamni nak ñoo ci gëna maandu am ñu ni قالوا ربكم اعلم بما لبثتم هن سين بوروم دال مو خام نياتا تان ген في نلاو مانام نياتا تان ген صاح في تخونتني نياتا لنج في نيك خامونوكو يالا كو خام وانت كي نك لي مي واخ واخ يالا كو خام نيت تيميري اك موم لولو نيكول سي خيلو كين ني سي ني lol ken xalat ko ci yeen dal seen wérante bi doyna dañu xif ta xam nga ne képp ko nelaw bay soog yow mu dagi daal di xif saasi léegi ñu ni fabaathu ahadakum biwariqikum hadihi ila almadina fabaathu yeen dal yónni leen ahadakum kenn ci yeen yonni len kenn ci yeen ci seen xaaliss bi jox ko xaaliss al wariq moy fidda al wariqu moy fidda al fiddatu manam xaaliss ñona ci hadith yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wa fi riqqati rub'u al ushri kom ni ñina ci bukhari wa fi riqqati rub'u al ushri خالص دي ناخ باغي دم امنا لو يوبالي وون سي خالص ناخ خمغا كو بريبار باغي دم نيوم سين دم دنج كو بريبار دبو دي ген دي دم نانج دم رك كون لولو فوك داغا ام لو بريبار ناخ تا نياكو ني دون ليغي سي نيوم سي بي دك بي ام ني دون ليغي گم سين گم نا نكوي دنج نانك وانت كيرو ماج كو فينالي لاج خامن نيوم ماتو في نيكاتي كون نات ني دادي دبو دادي ген نانك kon fokk mu am xaaliss bo xamni dinañ ko yor ngir ci dundu ñu ni kon yonni len kenn ci yeen ci xaaliss bi mu dem ci dekk ba kon ñom bo len déggé moy bañu génné di dem sori wuñ lool sori wuñ manam nekkul ci digg all bi ñi wala bu nekk ci digg all bi sori wuñ sori way guuy ndaxte yonni len kenn ci ñoom mu dem ci biir dekk ba jëndi fa luñu lekk kon ñoom buñ nekk ci albert sori wul lol dekk ba bu ko defé bu ñu ko yonne nak fal yanzur ayyuha azka ta'aman bu ñu ko yonne nak fal yanzur natan ci dekk ba bu demé ايها كم بن بلاص كم توا دك بي ازكى طعام مو غنا سلوك نيام مو غنا نيه نيام مو غنا باخ نيام مو جندكو بوكو ديفه فلياتكم مو ديكلن برزق منه عند لين نيام تا نيام سلو و ولا تا wër aw wërsa ca ñam wa ñam woowe mu indil leen loo xam ne mën nañ ko wërsa mën nañ ko xéwloo luñu lekk wante nag buy dem comme nag ñun dañoo nelaw bay soog a yeewu xiif nañu bëgg nañoo lekk kiy dem daal na fexe ba bu demee bu mu feeñlu de wal yatalattaf nabatu moy
buy buy jëflanté ak wa dëkk ba di jënd jaay ma yu mel non bu mu fa am bu mu am kum fay waxtaanal ba waxtaan wi di indi yow fo nek ñun ne ñun feela nek ni ma ngi tuddu diw wala képp koo xam ne gis ñu ne kii kat xàmmee nga ko wala yu mel noonu dawal yaa ngi dégg képp koo xam ne gis nga ni kii kat xàmmee nga ko wala yu mel noonu bul ko jéem a xàmmi ko bul ko moom daal bu fa jéem a xam kenn ndaxte ku la gis ndaxte ku leen gis na leen leer ni da ngeen am ñun ñëppay dugg dañu am problème xam ñun ñu ñi wër moo tax mu ni waliyatalattaf maanaam kay dem na nëbbatu walaa yushciranna fexe leen nag walaa yushciranna bikum axadan wala yushciranna bikum axadun lay wax axadun bu leen kenn yëkk bu kenn xam yéen ñi yéen ay ñam maanaam yow mii bu kenn xam yaay kan boo demee bu la kenn maanaam fexeel ba bu kenn xam ci yow dara foo nekk noo tuddak jéem a xam sa kanam daa mel dama laa xam ne yooyu moom ku la ko bul moom daal nëbb bul feeñ sax sa kanam bul jéem a feeñ ak noo mën a def daal noo mën a def ci nëbbatooy def ko waa ji ndaxte mu ñu ko nag ndaxte ñoom innahum in yadharu alaykum ñoom de heure bu ñu xeexe yéen ba gañe leen na leen leer ni yarjumukum dan leen rey dan buñu leen gisee dan xeexe yéen te buñ xeexe yéen rey leen gañe leen te buñ leen gañe la dan leen rey buñ leen jàppe rey leen wala aw yuiidukum wala ñu delloo leen fi millatihim ca seen maanaam ca seen kéeféer ga nekkoon forcé leen ba dell seen kéere kéeféer wala bu ngeen delloo nag wala tuflixu te bu ngeen delloo ca kéeféer ga nag moom ca ngeen gën a alko nag ndaxte nag dootu ngeen texe ba abadan wala tuflixu du ngeen texe bu ngeen delloo idan kon abadan ba faw waa ji daal di bàyyi koo foofu daal dem di jënde waa ji ma ngay maanaam comme ñoom nee nañ ko boo demee na nga nëbbatu ndaxte buñ la gisee dañ la xàmmee te buñ la jàppee dañ la enquête sonal la ba nga wane ana say morom kon ñoom jàpp ñu ni nelaw nañ fi diir bii ndekee ñoom buur ba leen tëkk woon ba le buur ña leen deen seet ña leen doon wër ñooña jamono jooje dem na ba beneen jamono ñëw ba dem ba beneen jamono ñëw ba dem ba ay génération maanaam ay génération yu bare bare dem nañ xaalis bi façon xaalis bi amoon ca jamono jooju mooy ñoom biñ yor loolu amatul bu kenn waxatu ko fi kenn gisatul sa xaalis boobu xool xaalis boo xam ñetti téeméeri at la seetlu Sénégal boo xoolee ñetti téeméeri at ca gannaaw ñetti téeméeri at ca gannaaw da ngay seetlu Seydou El Hadj Mahi kañ la fi jóge woon 1922 xoola ba mu fi jógeeg léegi ni mu yàggee te matagul téeméeri at Sëñ Touba kañ la fi jóge woon 1927 ba mu fi jógeeg léegi matagul téeméeri at mag ñi ñoom képp kuy mag rek même Cheikh Oumar Fatou moom xëy na mu matle loolu wante Cheikh Oumar Fatou ba mu fi jógeeg léegi boo seetloo ñetti téeméeri at yu mat matagu ko léegi waa ji bi mu ñëwee di jënd si gis na ni
mangi gis yeneeni kanam yeneeni façon kanam yeneeni tabax amna nak ci israël amna ci wa israël ñune mom ki ñu yoni bimu ñewé dafa gis ñu bind la ilaha illallah manam bo gisé amna lool nak ñewul ci hadith alquran tamit juñjuko ñewul ci hadith alquran juñjuko mën na nek tamit ni ñom biñuy yew bur ba mu tassel bur bobu julit la mën na nek ñu gis ñu bind la ilaha illallah ci seen langue ñom legi muy jënd wante lepp rek gis na lepp soppiku lepp nit ñek tabax yek len luy jeexitalu bañ fay joge jeexitalu len lu fi nekkon amatu fi legi nak ñom ñu ñene ko legi waji di jënd bi muy jënd bañ xol xaaliss bi ñu ni waré yo yay kan mune man damay jëlis momit xeyna lañ ko waxon lay def day jëm nebbatu ñu ko wayo xaaliss bi nga yor bi li xama kañ la won ñetti témir ak ci gannaaw ni ba ñetti témir ñu jël ko nak yobbu ko ci bur ba bañ koy jël diko yobbu nak mune ko na feñ nañ ñun da ñu ray ndekete du waji lañ xamé dé wanté xaaliss bi mu woné ñu ne kon yow fokk ñu yow yaay kan ba paré da ci xaaliss bi amatul ngay jël diko mën na am sax xamako demone di jël fobé diko jënd lay japp ñu jël waji yobbu ci bur ba légui nak ñu enquête ko nak comme enquête nañ ko nak légui nak mom lañ ko waxon nak ni wal yata laqaf talaqtuh mom dootul mëna am mom nebb dédé nebb dootul mëna amati dootul mëna ndanku mom lepp daf koy léral lepp nek lu transparence wa lepp waaw waxal mbir mi nalé nañ fan nga jëgé xaaliss bi yéna ñam waaji tamit daadi netali qissa bi lepp ñu ne ko yow li ngay netali boba ak legi ñet témer at la ñu dem nañu ana ñeneen ña ñu mu ni samay morom ñang may xaar ci xuntu ñu ne ko nan dem ñu xol ndax te biri soppé ko na legi ñu and ak bur bi ñuy dem di dem ba ci duy xuntu mi legi nak liñ wax moy ñu ni daño ñew rek kiss leen rek daal di genn at manam waxtan wax amul fofu dañ leena xor dañu accéré daal di genn adina motax nit ñi daal ñun ñep ñu dé motax ni wakazalika a'asarna alayhim laysan wakazalika naka nonu a'asarna la wane alayhim ci ñom yalla neena ma wane leen alik xam gis na leen ñom ñep nak ñu daal di dé ليعلموا ان وعد الله حق غير ñu xamni la yalla wax ni yawmal qiyamati luy am la lolu deug la manam deug la guy ami lesan ليعلموا ان وعد الله حق وان الساعه لا ريب فيها ñu xamni as-sa'a manam as-sa'a amul manam bisub xam nga bu ne as-sa'a moy heure ba waxtu wa nit ñi di taxaw ci kanamu yalla lolu amul sik sak amu ci luy am la mahala amul luy sik sak luy am la luy am la wa anna sa'ata atiyatun la ri wa anna sa'ata la riba fiha lay wax wa anna sa'ata la riba fiha kan idh yatanaza'una dafa
دفا ويكو أعثرنا عليهم معنام أعثرنا عليهم إذ يتنازعون أمرهم معنام يالا دفنين واني كان إذ يتنازعون جامونا جنوي نيوم نيوي ديسو نك دي ويلانت نيوم سين بير كانو كو سي نيك نان نان لا ني ديف ني ген ادنا ناخ دان لين دي سول باي لين نون ولا دان لين دي ولا داني جيل في ني ني ديف كو مو نيك بن سيمبول بو خام نكو تابخ مانام ويلانت بيري سي لي نيغا خام نيوي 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 عمراء وي نيغا خام نيوي بور يا نيوم نيوي كليفا نيوي نيوي نوتابل يا قال الذين غلبوا على امرهم تنيوي كون نيوي كليفا ndax kilifa fay ñoo ñi nga xamne ñoom ñoo not seen bir manam seen wax moy li wey ñoom ñooni lanattakhidanna alayhim masjidan kon nak dañuy tabax jakk ñoom def leen jaamu ka yalla gis nga loolu tamit bokale la motax yeenante bi sallallahu alayhi wasallam dañu yalna yalla rabb la'ana allah alyahuda والنصارى أمن رواية بيوح لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد يعني لقي يلا ينتبه صلى الله عليه وسلم حديث يجب داكو رب يلا رب يلا يلا دل تكو جيفي أكريشين دنيو جل سين بامي ينتبه دفكم إياك من تباي خرم باخ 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 سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب سيقولون ما نام نيوم دي دانا نيو وحني manam ñom ñangay wax ni ñom de dañ wax ni ñett lañ seen xajbako ñentel dinañu wax ni juroom lañ seen xajbako juroom benen dinañu wax ni juroom ñaar lañ seen xajba moko juroom ñettel legi maana bobu nang koy degg manam moy sayaquluna lolu dang koy day ñëwé ci ñaari anam anam bu ñëkk moy sayaquluna manam ñenn ñi dañoo wax ni ah manam ñi nga xam ñum ñoy wérante ci ñom manam nit ñi ñoy wérante daal ni ah ñom day ñett lañ woon seen xajba moko ñentel moy leen ñentel muy ñent kon ñett nit lañ ak ben xaj muy ñent ñenen ñi daan dedet duñ won ñent de khamsatun sadisuhum kalbuhum ñom de juroom lañ won seen xajba mo leen juroom bennel ñenen ñi wax ni dedet ñom de juroom ñaar lañ won seen xajba mo leen juroom ñettel wala ci benen anam bi moy ñom ñepp ñoo waxando ni ñom dal xamna ni ñett lañ waxat juroom ñaar wante li gëna seen ci wax ji moy wérante amna ci ñene nak ñett lañ woon seen xajba moko ñentel ñini juroom lañ woon seen xajba moko juroom bennel ñini juroom ñaar lañ woon seen xajba moko juroom ñettel legi nak yalla subhanahu wa ta'ala lim juñj ci lim ñi netali moy ñaari waxi manam ñetti wax la ñaar ñu jëk ñi mu jëk wax yalla juñjuna ci ñi ñom seen wax du wax ju am ndax dafa ni bam waxe sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbu manam ñom de dinañ wax kon ñi jëk ñoo xam ñoni ah ñett lañ seen xaj ba ko ñentel ويقولون نينن وخني را خمسه نيوم جوروم لا نيون سادسهم كلبهم سين خدمهم هو جوروم بنل
لأن يالا داني رجما بالغيب لأن يالا وخدي وخني رجما بالغيب يالا دفدق لن وخن يوم يالا نيوم رجما أي راجمين لن وخ رجما دي جم بالغيب تي كمب معنام دي جيما جم كمب manam ñom ñay jema sanni kumpa di ca jam di jame kumpa di wax lo xamni amuñ ci gennu yaqin manam amuñ ci len amuñ ci ben confirmation lañuy wax dañuy tandak di wax rek di jema jam kumpa ci kumpa lañuy jema wax kon yalla dakna ñaari waxi moy lan wax bu ñëk bi ni ñi wax ni ñatt lañ woon seen xaj ba ko ñentel ak ñu wax ni juroom lañ woon seen xaj ba ko juroom bennel legi wax bu ñettel bi moy wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum ñom de juroom ñaar lañ woon seen xaj ba leen juroom ñettel te yalla waxul ni rajman bil ghaib mo lay won ni kon yalla saxal na wax bu ñettel bi waxu ñettel bi moy lan moy ñom kon li wër ba wër moy juroom ñaari nit lañ woon ak ben xet motax yal ni qur rabbi a'lamu bi iddatihim qul wahal yawm ya muhammad rabbi sama borom de a'lamu mo gëna xam bi iddatihim seen lim ñaata lañ yalla ko xam bu fekkenten dafa am wérante ci ñoom neel yalla moy ki xam seen lim yalla mi ko xam nak est ce xamal nañu ko waaw xamal nañu ko ndaxte comme yalla subhanahu wa ta'ala tuddu na ñaari wax dani rajman bil ghaibi bako ñettel waxul ni rajman bil ghaibi kon moy wonni bako ñettel han moy bu am bi mo am xamal nañu ko kon وما يعلمهم الا قليل معنام ما يعلمهم خمول سين لم خمولين الا قليل معنام سين نيوم لا نجك يالا دي خمال دي خم لا نيوم سين لم لا تا يالا دي وخم ديكو خمل نياكو خم نياكو خمون باري وونو توتي كو خمون معنام توتي نيت ньо خمون ني نيوم كت djuroom ñaar lañ djuroom ñettel ba moy seen xajj motax amna ñewal ci riwaya bo xibda abbas xani ana minal qalil tuti ñoñe bokuna ci ibn abbas dana jël ci dafa dan jël ci israïliyat yu bare yalla di téré yonent bi yalla di téré yonent bi alayhi assalam pour bu mu wérante ak ñom bu lu wérante ci mbir mi فلا تماري فيهم بول ورانتي كين سي نيوم نيو بول ورانتي كين نيت كي اصحاب الكهف بان كاج لا وون بان جامونو لا وون بان بلاص لا وون نون نان لا موجي لولو بو سي ورانتي بول كو ديف مانام بو لولو بول كو الا مراءا ظاهرا ludul nak lo xamni dafa manam ludul lo xamni ci lamb ngay waxe ni rek lo xamni aksi wu sa xol ludul werante lo xamni sa lamb ngay waxe non rek mais bu nek lo xamni luy aksi ci sa xol la wala tastafti fihim minhum ahadan bul laaj kenn nit ci wa ci manam bul laaj ashabul kahf bulen laaj dara bulen laaj kenn ci wa manam ashabul kahf bul laaj ci ñom bul laaj ahlul kitab bu ci laaj kenn ci wa ashabul kahf manam ahlul kitab bu ci gis kenn diko laaj kenn dara ci lu aju ci wa ashabul kahf bulen laaj dara mata gis nga lo mo lay wone doomu adama bu mu laaj luddul ka nga xamni
leer nako ni ki ka xamna mu laaj ko mul tepp tepp rek di laaj ko xamul motax yentimi yalla téré ko muy ashabul kahf mu cey laajat kenen manam muy wo jif par exemple di len laaj len ci ashabul kahf nak ci ashabul kahf jif xam nañ ci dara wante yalla neena yentim bul ko laaj bu ci laaj ken dara ndax te jifi dañoo mën a wax lu dul dëgg dañoo mën a taxabut dañoo mën a jaxase ne bu leen laajoon mën nañoo wax loo xam ni dara dara am te yonent bi du xam ni boobaa du yëg ni ñoom liñ ko tontu amul ndaxte jifi ñoom ñoo fi njëkk jullit ñi ñoo fi njëkk sax chrétien yi yàlla ni wala taqulanna li cheyin léegi gis nga ñoom ba Quraysh yabalee ca jifee di ni leen ñun de am na ku ñëw ci ñun nee na ab yonante la yéen jifi est ce que loolu miñ seen téere jifi ni ko jifi ni leen laaj leen laaj leen ko ñetti mbir bu fekkente ñetti mbir moomu tont na leen ci lu leer nag ñi xam leen ni nag kon ab yonante la ñetti yooyu bokk na ci ña nga xam ne ñoo génnoon seen dëkk daa di génn ci seen dëkk ba dëkkoon dugg ci am xunt ñoonu laaj leen ko ñoom seen ay mbir ba ñëwee laaj ci yonante bi alayhi salatu wasalaam bokk na ci tamit lañ ko laaj bokk na ci góor ka nga xam ni dafa moom moo yilifoon mashriq ak maghrib penkox soow moo ko yilif kooku zul xarnañ lay wax ak tamit laaj leen ko ruu num demee la mooy ruu léegi nag bañ ko bañ laajee yonente bi ashabul kahf gone ya nga xam ne ñoo génnoon bàyyi seen dëkk dem dugg ci xuntuma bañ ko laajee yonente bi yonente bi salallahu alayhi wa sallam dafan leen suba dinaa leen ko wax te waxul insha allah waxul insha allah léegi nag ci suba googee ba suba jote dara wàccu yàlla téye wax yoom téye ko fukki fan ak juróom téye ko fukki fan ak juróom loolu nag daf ñuy fàttali la Suleymaan waxoon daal ni la atufanna laylata ala tis'ina imra'atan talidu kullu waxidatin minhunna gulaman yuqatilu fi sabilillah te waxul insha allah fa booba sax am ko wax ni am na benn malaak bu ñu ko waxal insha allah waxul insha allah maanaam ba Suleymaan waxee tey jii day dina ndax Suleymaan lam amoon ci ay soxna war naa mal juróom ñeen fukki soxna yëpp kenn ku ci ne dinaa sëy ak moom tey ci guddi gi mu ëmb am doom ji di xeexi ci yoonu yàlla loolu laa soxla woon ñu ne ko waxal insha allah wax ko moo tax kenn amu ci doom kenn na ci am doom te kooku genn wàllu nit la indi maanaam lu matul la indi kon nag gis nga yonente bi alayhi salatu wasalaam bañ ko laajee waxul insha allah léegi nag yàlla di ko fàttali ni ko boo waxatee ab mbir bul waxati ab mbir ni da nga ko def suba lu dul mu neex yàlla lu dul ni nga ni insha allah boo ko fàttee nga indi nga wax ko ba dafa ni wala taqulanna li cheyin bul wax di ñeel dara ni inni faa'ilun dhalika ni loola dinaa ko def gadan suba illa an yasha allah lu dul mu neex yàlla lu dul nga ni wax nga ni insha allah waxal insha allah boo ko fàttee sax wadkur rabbaka na nga tudd sa boroom boo ko fàttee maanaam boo ko fàttali ko waxal insha allah boo ko fàttali ko doomu aadama day fàtte doomu aadama day fàtte maanaam fokk la ngay wax ni naa ko def fokk mu ànd ak
مشيئه الله فوق مو عندك صوت معنا مصوب يلا فوق ناني ان شاء الله بوكو فاتل واخد ان شاء الله بوكو فاتل يكون ناني ان شاء الله متى دوم ادم لي فاتل بفاتل نك ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا جلي ما نيو وخي ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا يلا سيني بروم يلا بو نيو جابي بو نيو فاتي ولا نيو جوم يرنتي صلى الله عليه وسلم محمد حديث بو نيب داكور من نام عن صلاه او نسيها فليصليها اذا ذكرها كو نلاو جلي كو نلاو با جولي وو ولا nga fatiko nako fatiko buko nako julli buko fatiko manam par exemple ben way julli wul tisbar julli ko ba takusan jot takusan julli nako wante fatinan julli tisbar ba timis muy waw man tay day julna takusan way dama faté julli tisbar ko new ci te yang ci waxtu timis waxtu timis timis heure bob moy ci heure tisbar heure bi ko fatiko bul ni damay xaar ba suba ma jul tisbar jul wat tisbar comme non ni def dedet da ngay julli tisbar ci waxtu tiris gog gi nga ko fatali ko heure bi mo heure ba moy sa heure tisbar yow ndax dang ko fatte won motax yalla wax yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam nan ni ko wazkur rabbaka idha nasit nanga tudd sa borom bo fatte manam bo fatte ba fatali ko nanga wax insha Allah وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا عسى دينيو في القرآن البري لغلغ مينيو دي دي كونسلمي وانت ليلي مينيو دي نك ني مننا عملي مننا نك عسى ربي من ام سما عسى ان يهديني وقل وخلني عسى ان يهديني ما ياكار مجبل ما من ام مجبل كان ربي صبرم لاقرب من هذا رشدا الله اكبر منم يالا سبحانه وتعالى من ام مجبل ما تيون و يانو الجح متمني لأقرب من هذا رشيدة التوفيق معنام يلا جبل ما خير ما تي يان وجبه متخ يلا جبل نقطي شو أصحاب الكهف ولبثوا في كهفهم 300 سنين فينا يلا تني يلا ولبثوا وأصحاب الكهف صخنيو تسن خنتو ما 300 ها نيتي تيمير سنين اي ات 300 سنين وازدادوا 9 مانام وازدادوا ني دوليكو سي نيتي تيمير 9 نيت مانام جوم نينتي ات نيتي تيمير جوم نينتي ات kon jepp seemer jom ñenti at lañu nelaw ci xuntuma qulillahu a'lam bima labithu insha Allah ci detaay bi di ñew fofu lañu commencer hadha wallahu a'lam sallallahu sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh